ci tëjee nag li xew ci jamono mooy actualité. Moom laay tëjee ñi bàyyi ci xel. li xew ci presse bi léegi. di wax yoo xam ne du am. di yàq doro nit ki boo ko meree génn ci biti di ko yàq. jël sa téléphone ne ci biti di wax loola neex. tasaare asgor ci mbedd mi. image yi di daw. loolu nañ ci bàyyi xel. ndax wóor na ma ne lii may wax rek mën naa dem fu ne. kon nag képp kuy déglu lii. laa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakuna xayrun minhunna wala nisaa min asaa an yakuna xayrun minhunna yàlla jox ko julit bu góor digalu ko julit bu jigéen kenn warta yàq dërë kenn kon nañu bàyyi xel ci mere nit wax ko lu wala di ko sosal wala di ko waxal lu amul loolu chaque jour nga gis ko kilifa yi sax kenn bàyyeetu leen waaye nag képp kuy doxee ne ku ma wax la doo gaaw a àgg da ngay jël on s'en fout nga bàyyi sa ginnaaw tey xool sa kanam kon loolu lay kiyee ñëpp bu kenn xas kenn bu kenn ŋaañi kenn ndax inal akrama inda atqaakum ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla waaye du ay autorofet du ay kër du ay nangam ak nangam waaw kon nag yooyu yëpp mën naa ñàkk li xew léegi mën naa ñàkk waaw yàkkante beeg ci internet beeg yooyu yëpp maa ngi lancé appel mboolem kuy déglu sama kàddu boo ko doon defit na nga ko bàyyi boo ko doon def it bu ko def waaw julit du doxee noonu julit dëgg yonent bi wax na sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne julit ñëpp mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom bu dee da ngay rang ci jàkk ji guddi ak bëccëg di xuj ba ci jumaa ji te yow foo yoon du tasaare ko ñaar ñu ànd nga tàqale leen di wax ay di kër loolu de da ngay sonal sa bopp waaw da ngay sonal sa bopp waaye doo ci am dara waaw kon ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp waaw foofu rek laa yemee kàddu